Voilà, merci à vous. Okay. Voilà. Voilà, amis chers fidèles téléspectateurs de la 2D TV, ak mbégte ak contentement saa su nekk jàmm ak yéen tey nag ñu daje ki nga xamante ni moo di proviseur lu woo leen nekk ñu ngi ci période d'examen baccalauréat édition 2025 fii ci lycée Albouri Ndiaye XCM ak ki nga xamante ni moo di proviseur ñu fas yéene pencoog moom ak benn waxtaan laataa loolu proviseur dama lay bàyyi nga nuyu ko mbokk téléspectateur bi lay seetaan. Voilà, merci. Voilà, maa ngi nuyu ñëpp. Voilà, maa ngi nuyu voilà, tous les téléspectateurs. Voilà, di am plaisir aussi voilà di répondre sa question yi mën a poser incha allah. Est-ce que ñu bëgg a xam rek est-ce que examen bi mi ngi déroulé normalement. waaw alhamdulilah ñu ngi sant yàlla voilà depuis ce matin bi ñu commencé ba léegi signalé wuñ ñu benn problème voilà donc tout se passe normalement instant bi ñuy waxee ni on vient de terminer la première épreuve l'épreuve de philo. Est-ce que am na aussi ay absences yu nga xam ne. waaw on a constaté voilà trois absences au niveau des élèves une fille et deux garçons. Voilà léegi est-ce que mën nañ xam ñaata personnes ñoo inscrits cette année-ci. Voilà pour cette année-ci voilà donc fii nii au niveau du centre 322 candidats lañ am. Voilà, donc 97 en L' et 240 en L2. Voilà, loolu la ñu amagum pour le moment. Voilà par rapport ak daaw est-ce que am na benn kii bi. maanaam dafa yéeg wala dafa wàcc. waaw si xaw na yokk tuuti. waaw parce que daaw li ñu amoon voilà tollu woon nii donc ça veut dire que ren lañ am candidat yu gën a bari voilà c'est ça. yan conseil aussi ngay jox candidat yi nga xamante ni. voilà xanaa voilà di leen ñaaxaat rek par rapport aux interdits. Voilà ñëpp dégg nañ ko voilà donc les autorités de l'éducation diffusé nañ ko à tous les niveaux donc nañu bàyyi seen portable yi wala tout appareil connecté nañ ko bàyyi ci kër ga voilà donc ñu ñëw ak seen xam-xam rek voilà tout document est interdit au niveau du centre donc aussi nañu ñëw à l'heure parce que fii nii voilà 7h30 la ñu programmé pour démarrer le matin et 14h30 pour l'après-midi. Voilà, même si on avait l'habitude de démarrer à 8h ou bien à 15h mais boo xoolee bi bu baax seen convocation yi 7h30 lañ si bind te fii nag le président du jury il tient à ce qu'on respecte ça donc dès 7h30 rek voilà dañuy distribuer épreuve yi l'après-midi aussi à 14h30 dañuy distribuer donc may ñaax élèves yi di leen wax nañu jël toutes les dispositions pour ñu ñëw à l'heure